auzubillahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi teddi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey jii ñu ngi fii ci Daaru Manaan fekk si fii sëñ Xaadim Wàdd fekk si sëñ Xaadim Wàdd li tax ñu ñëw fi nag mooy jamono yi ci ginnaaw dafa def benn vidéo boo xam ne ni mu ngi circulé ci réseaux sociaux yi gannaaw bi ñu fi ñëwee woon interview ko mu wax ay wax yoo xam ne nii daanaka dafa tombeek actualité bi xew nii loolu ñu war cee waxtaan ak moom suite bi lu mu doon waaye tamit waxtaan ak moom ci wàllu xaalu doomu aadama nan la ko nituk lasraar di xamee loolu donc doon suñu jéegooy tey ji mu doon ay kàddu yoo xam ne yu tënku lay doon waaye tamit doon loo xam ne dina ma war a am njëriñ ak ñi nga xam ne dëgg-dëgg ku bëgg a jot ci sëriñ Xaadim Wàdd wi yan jéego ngay def ak nooy def loolu moo tax tey ji ñu jox ko kàddu yu mu nuyoo ñu doog a dugg ci laaj yi bisimilah sëriñ Xaadim. di nuyu mbokku adduna bi mbokku Sénégal mbokku Touba di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak njabootu borom Touba gépp ak képp ku yëngu ci lislaam jàngat yi ñu amoon ci kàddu yi nga xamante ni moom la ñu waxoon ne Ousmane Sonko na làqatu 2 mois dama toogoon ba mu yàgg rek ma am temps tuuti ma dégg coowal Ousmane Sonko ma jël turam ne xaaral ma am def ci benn listixaara léegi ba ma koy xool ci laa ko gis muy nekk ci ay kàmb yu lëndëm ak ay jafe-jafe yu méttee métti ak it muy tëdd guddi di tiit xam nga ca weer yële laa leen waxoon ne leen Ousmane Sonko na wattandiku oto yi na wattandiku dem di dikk bi dem di dikk na wattandiku ba mu am 2 mois na làqatu ba mu am 2 mois ne leen musuma ko gis musuma woo téléphone musuma dégganteeg moom mais xam nga ab politicien day am fooy toll donte du politicien nit day am fooy toll buñ lay jéemal dara te mënoo koo xam ñi nga àndal ñu ne ay sëriñ lañu di la wàcceel ay kaamil mu ànd ak ay sëriñu lasaraar ànd ak ay sëriñ bu ne te ñoom mënuñu ko tënk ba bu naree dugg ci dara duñ ko mën a dëpp kon loolu dafay jaaxal nit ñi parce que nit tamit boo àndee ak moom mu fare ci wàllu politique yow nga ne man kat ab sëriñ laa muy dem rek di dem soo gisee kàmb gum na la dugg sax doo ne ko kàmb gii nii war nga fee mën a dugg déet loolu kon sëriñ yooyu li ñu leen doon wooye nekkul ci ñoom te Ousmane Sonko ay sëriñ la àndal ay sëriñu daara ay sëriñ yuy ñaan damaa bañ a tudd ay tur mais bari na ñu mu àndal mais ñu mu àndal su fekkoon ne maanaam ñoom ñi ngi xool loolu xale bi di wax naan xanaa doo xool su fekkoon ñoom ñi ngi xool tey gis non kon lii du ci egg déedéet sama vidéo bi ma envoyé woon dugal ko yéen waa Sekhawgui TV ngeen ñëwoon fii jël ma su fekkoon loolu àggoon na ci moom su ko jëfe woon lii du ci yegg te ba tey mi ngi ci milliers danger waaw moom jëmmam ku war a moytu la man damay wax ne xam est-ce que yaay mi ngi ci àdduna bi parce que lenn li su la naree dal te sa waajur ne fi moom dana la woo sax yedd la xam nga lu mu lay yedde daf lay wax ne nga moytu ak tamit yedd la mais doom doo ko bàyyi muy dem bàyyee ko ak ay nit rek ñuy dem te li ci gën a metti mooy dañ koy dugal ci bunt boo xamante ni su ci duggee rek dañuy dem bàyyi ko xoolal leader yi ko toppoon yëpp démb yaa ngi seetaan xaw ma barki démb est-ce que gis nga ku ci génn comme ni Guy Marius Sagna def est-ce que gis nga ko ci def déedéet gisoo fa kenn dañ lay dugal ba nga dugg ñu wëlbati ko en arrière dem taxawi fële bu dee am yaay dee ñaari fan ñett fàtte nañ la xeexal sa réew tolluwul fii dama laa bëgg a xeexal li ma lay xeexal seen njariñ la sama njariñ la su njariñ la ñun ñëpp dama koy xeexe par cerveau mooy xel akub yar ak wax ni képp ku may mbubboo nekkal ci yar ak i teggin parce que Ousmane Sonko nit ñi dañ koo jéppi de parce que dafa def déclaration ne 14 régions yëpp na ngeen marche fu ma neex laay jaar bu ñu mayee autorisation marche leen bu ñu mayul autorisation marche leen ba mu yàgg mu indi benn baat boo xam ne nañ ma baal ci kàddu yi baat bu ñuy wax gatsa déedéet gatsa doxalul réew te aussi état dafa luus en même temps dafa lëndëm tey man nga ne yaa woote gatsa keneen jaar fee def la leneen dañaan moom moo woote woon loolu aussi ñi muy àndal am na koo xam ne moo jiite jeunes yi ci moom génn na ni kilifa diine yi bu leen kenn déglooti kilifa diine yi bu leen kenn faale kilifa diine yi ñoo ngi seen i étage ñi ngi seen i nangam seen i soxna kilifa diine war ngaa tudd soxnaam kilifa diine war ngaa tudd ne kii nangam ak nangam déedéet waroo tudd loolu kon Ousmane Sonko man bañuma ko ci ñi ko bëgg man ci laa bokk mais jikko yi ñi muy àndal déedéet neexuma discours am déet neexuma
parce que Ousmane Sonko toll na foo xam ne su fekkee ne dafay def discours du génn di tarare xam nga lii discours bu bon moo ko andil digganteem ak Mame Mbaye Niang discours bu bon moo waral lii am parce que mais bu fekkoon ne maanaam moom buy génn di def conférence de presse wala lu muy def dafay woote toog ñu toog bind discours jox ko ne ko boo demee waxal lii tayam ci kon lii du am mais li erreur de politique la erreur de politique bi mooy formation politique am Ousmane Sonko nit ku jub la Ousmane Sonko nit ku bëgg a jëmale réew mi kanam la Ousmane Sonko nekkul nit ku tyran parce que kenn jiiñu ko alal mais dafa am erreur de politique erreur de politique mooy formation politique comme parti socialiste ni ñu ciy bokkee ñu formé la ci politique ba nga xamante ni kenn du la mën a fiir bi du la mën a jàpp mbëpp yooyu ñuy mbëppee jinax ak picc buñ la ko doon fiire fii nga aw nee de kooku dafa des ci moom maanaam expérience bi dafa des loolu laa la bëgg a wax parce que xale yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak moom bari na ci ñoo xamante ni tey tuuti ñi nga xam ne ay innocent la ñoo ciy génn ñu leen di gaañ mais ponkal yi nga xam ne ñoo yor compte TikTok yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor site internet yi te ànd ak moom bu amee dañuy daw dem seen yoon xoolal ku mel ni kii te mu wax ne dañ koo dóor ay bal enseignant boobu dàmbooj xam nga démb dawam yi kenn ku ne gis na ko ba mu gisee lu mu xamul daa dem ñibbi këram est-ce que démb gis nga fa Barthélémy Dias est-ce que gis nga fa Mimi Touré est-ce que gis nga fa Bara Ndiaye yaa may dégg est-ce que gis nga fa gisoo fa ñoom ñëpp dañoo dem tooge ay wax dafay yàq réew nit su fekkee ne da ngaa ne ci am réew Ousmane Sonko nefe mu leer ne yaakaaru nit ñi la nit ñi war a mën a taxaw jàppale ko ñoom bu ñu fexe ba nit ñi jéppi ko te am réew bu ñu la jéppee dafay waral même bu ñu la doon rey sax doo dee ko comité lu dafa mel ni tamit comme li ñuy wax nguur gi nga xam ne ñoom la ko seqal maanaam nit ki da nga koo jiiñ ba lii ñu ko def ñu def ko nga xam ne dafa mel ni duñu ko xaw a saay-saaye daal waaw xam nga loolu du yoon parce que nit ki boo ko convoqué premier dama lay njëkk a wax photo Ousmane Sonko ci discours bi ma leen wax ak formation politique bu baaxul Ousmane Sonko waru woon a déclaré ne su woote ba jotee yéen ñëpp na ngeen ñëw fu ma neex laay jaar 14 régions yi nangam daa waroon noppi rek ba ñu béyam jot mu dem waaye ñoom it du yoon ka ñoom bis boobu këram lañ fanaan su ma juumu ba mu waree wuy ji këram lañ nekkoon kon du yoon ñuy dem di fa jël ay alkaati yoo xam di leen fa teg ak naan ko awal fii kërti ji am non loolu état def nañ ko waaye du yoon xamal tax du yoon maanaam nit la doomu aadama bëggul ku néewal doole moroomam te international bi koy xool rafetul ci image u Sénégal te Sénégal dafa am benn affaire boo xamante ne mi ngi fi te ñu war koo bàyyi xel Sénégal dafa bari réew yu ñu teg bët pour lan dañu am pétrole dañu am gaz dañu am yeneen ak yeneen am na yenn réew yoo xamante ni bu ñaan yàlla mel ne ñoom xoola fu mel ne xoola Mali ci exemple rek am nañ coow armée bi ñëw na jël réew mi dindi France sànni fële beneen dëkk noonu beneen dëkk Guinée ak beneen dëkk noonu mais est-ce que Sénégal bëgg nañ mu nekk foofu Sénégal tey bu coow amoon léegi nga gis benn réew bu ñëw taxaw revendiquer coow am fi ñu xool li gën a baax ci ñun ñuy sëq di yóbbu fekk booba talatuñ leen kon nit ku am xam-xam war nay bàyyi xel ci loolu Ousmane Sonko tamit kuy yor du sëqat te nit ki buñ xamee fa nga jëm du yegg te dinaa la ko wax gis nga rythme bii bu wàññeekuwul man la ma xool gis ko ci moom su wàññiwul rythme bi du baax ci moom. mu mel ni yow kon fi mu toll nii ak fii situation bi toll. ndax yow am nga ci pexe. waaw pexe ma ci am mooy na xoolal encadrement mooy bu mu dégg demal def li rek mu ñëw def. surtout nag ci wàllu ñaan nag laay wax. waaw ci waaw. léeg-léeg li ngay seet gis ko. war ngaa mën a am loo xam ne nii war na koo mën a gàllankoor ci safaan yi war a ñëw ci moom am na lu ko war a mën a gàllankoor. waaw gàllankoor bi mooy mu wàññi coow li te ut ku ko ñaanal ci yàlla nëbbutu su génnaatee taxaw à l'aise mais fi mu ne dañ koo gañe ba pare ba tey rythme bii li nga gis nii lu ko raw a ngi ñëw te bindal denc xam nga waxoon naa la ko fi ca jamono yee rythme bi leneen a ngi ñëw parce que coow yi jeexagul dafa des coow yi jeexul de bul dee ni dem na hôpital nangam day jógaat su jógaatee bu ñëwaatee beneen rythme yeneen pexe ngi ñëw ak leneen kon bu amee yaay mbaa mu am baay mbaa mu am ñoo xam ne ñoo ngi ko encadré nañ ko làq utal ko ay ñaan dimbali ko ba mu mën a fekke li muy xëccoo. jafe-jafe yi. leer na fi mu toll nii élection li ci des bareetul. waaw matatul at. waaw. jafe-jafe yi dina la ñëw kon est-ce que moom ak bokkam wala doonam candidat dana yombati. moom bokkam xam nga ku ne ci lëndëm sa mbir leerul mbiram moom leerul ndax kii day bokk wala du bokk waaye waxumaan bokk gi wala bokk gi waaye fekke gi laay wax man.